waaye billahi ji laay laay laa sa papa dana xam ne man la ko digaaleel maa moom ba dara dul dara la mu naan ma awo yi bu ñu dee wax loolu la ñuy wax ndax aw boo gis amul lii ndax nee na aw boo gis ma nga naan maa ngi yow ba dara dul dara ba tey lii nga ma faye man lii la ma faye man lii la ma teere waaye sa papa danaa ko xam ne mooy man maay kan. non c'est pas possible. sa papa dana xam ne man la ko digal ay man comme jommi naa jommeet nag ay man fu ma jëm. bon maa ngi ci biir gis nga bu ñëwee ah du ma wax dara. bu ñëwee nag amoo loo wax ndax lii sama wax maa koy dox wax ko ba mu teer sa baay danaa ko won ni man maay aw buuru këram danaa ko xamal ni maay aw buuru këram te dama tooge sama place ba mu mën sëkk lii maa koy dox lijjanti ko waaye du yow billahi dana xam ne man la ko digaaleel. baax na maa ngi ci biir waaw. maaleykum salaam. awa buuru këram na nga yendoo. Diagne ñaar pour Berkele. ba jàmm fi yendu. jàmm rek. alhamdulilah. boo mënoon agsi ci biir dama bëggoon waxtaan ak yow. ah. Ndiaye yow laay déglu Ndiaye. nee na sama waxtaanu tey bii ak yow dama bëgg nga déglu ma ak xel du ñàkk laa wekk du ñàkk laa yëg du tuuti la te it wàññiwul lenn ci sama mbëggeel ak yow ni ma ko xamee te umpale woo ko Mawlana Tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. rakk. waaw man Ndiaye ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi doog ma wax danga ma wutal rakk. su ma la wutal naa la rakk war nga xam ne bëgg a wax. maanaam daal da nga wutal wujj. wax nga ka. jërëjëf Diagne da nga toog ba léegi doog a wax dama wutal wujj yow Diagne léegi daal nga ma doog wutal rakk te léegi la bu rakk jot daal jërëjëf Diagne te bala may solo dama la bëggoon laaj yow Diagne rakk ji nga wutal kana. Aïda. ku Aïda. Aïda mu Ndiouga Fall. Aïda mu sama duudu. ah Aïda lu ko def sa Aïda duudu. Aïda moom la duudu fa fukki junneem jox la pour na nga dem takkalik Aïda moom nga dellu takk tey yow. nee ne duudu Aïda bëgg ko duudu ndeyu Aïda bëgg ko duudu baayu Aïda bëgg ko duudu xaritu Aïda bëgg ko te wér na la yow mii toog ñi duuti mii mënul téye ba mu xatuma laa li ca boris kër. yow ban xaalis nga war dem takki jabar fukki junne yi la duudu joxoon moom nga dem takki jabar yow. déet dama ci dolli. loo ci dolli. la nga ma joxoon pour ñu defar kër gi. la ma la joxoon man nii. waaw pour nañu tabax suñu kër ñibbi ca. mooy nee ne kii kañ dara nekku ci. lu dara newul. diggante sotti ceeg def ci yëpp benn te kat kii kenn war mu ci dégg dara nekku ci. lu ci newul mooy waxi la nijaay. bu soobee yàlla kër gi moom muñal rek dana am waaye ci dara nekku ci. jërëjëf Diagne yow daal nijaay loolu nga góorgóorlu ba def ba takkal nga ma ñaareel waaye Diagne yaakaar naa ne may sa ñaan la ñaan. loo may ñaan. takku dënn rek man xam naa ne yow amoo dara xam nga fukki junne yi nga dem ba takki ca jabar xam na ñoo la ko jox yow loolu wóor na la. waaw léegi dama la bëgg ñaan rek takku dënn muy lu tuuti. man day nen ni amatuma dara li ma amoon yëpp def naa ko ci takk gi. yow bu ma demee bañ la takku dënn ñaanuma la chambre à coucher ñaanuma la or te ñaanuma la xaalis. waaw loo may ñaan. li ma lay ñaan dama lay ñaan bu ñu demee ba bés ba. bésu la. boo demee ba mu wër sëy si. bu bés baa ba ñëpp toog 10 minutes yoo toog na nga ne aw buuru këram moo woo ma ba àddina yëpp dégg ko ba wuyu la bu ma ñëwee dékk la sama nopp bii bu la neexee Diagne saaga ma. su la neexee Diagne xas ma lépp lu ñëw ci sa xel rek bu la neexee wax ma ko. nee ne bu fekkee da nga dofi dooma ñàkkuloo fayda
du ma wondal gi ñëpp ñëw daje fii ci bis boo xam ne bisu xew bu rëy la mais def fukki minute yu nekk muy yuuxu ba ñëpp di ma dégg nga ñëw di ma dégg su nopp di ma laa saaga yow mosoo gis fu di ñaane saaga. Diagne ñaar sagal ma loolu rek laa bëgg. sagal la mooy di la saaga. loolu rek laa bëgg te dama la ko ñaan soo xamee ne loolu rek ma gën a am Diagne nee ma waaw su ma xamee ne loolu ak gën a ma déet waaye loolu rek laa la ñaan. ah baax na ah fa li lay xam ni naa la ko defal. ñu gàtt ñuul ñi nga àndal xanaa amoo maas màggal ñu gàtt ñuul mi nga àndal xanaa amoo maas ay ata yow yabe naa la wanak ay ta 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 yow yabe naa la wanak toog sa ceebu tasar wesar tey jege sa jëkkër te xeet ñoo badara fatak la di gaj du yaay sama xarit ma ne ay ta yow yabe naa la wanak ay ta yow yabe naa la wanak mu yéet ni sama gaañ yi dama ni adami yabe naa ko wanak xoola jeeg ñetti mu delaa ca bëgg jeeg ñetti mu nga dul kandaa mu ni mu nga daal sa cin mu ni mu nga dégg lu nu wax nga war koo toog dem ca sa ni mu lépp ci ni ngay see ma ni ay da yow yabe naa la wanak ay da yow yabe naa la wanak bul xóotal biir bul xóotal ndaa bul xóotal bul togg sa ceeb bu takar wetar tey jege sa jëkkër bul togg sa ceeb bu sew bi di ci wax lu sew ba ñu balaak moom ay ba ñëpp dem balaak mbaa nga si sa ndaa lu rëy li di ci wax lu rëy ba ñu balaak moom ba ñëpp dem balaak kon ay da moom yabe naa ko wanak aw buru këram aw buru këram naa mi jaay kaay ma ñëw yaa ñàkk jëm billaahi boo amoon jëm bu ma takkee ñaareel daa dellu sa kër baay kasara nga wante la yow jaaxle woo rek ci waa jeeg jabar man de waxuma man daal gis nga man may mën a fay maa leen seetlu gis nga ko doom mel na moo mel na poulet de chair ak jaaram nappam na kanamam ak man dama daal gis ku ñu ma sant ko wuti ah dafa am yoo xam ne da gaa gi waaye ji ma ngaa keke ma dafa ko ba nga fay màcc baax na da xaw ma ko dama defee ne xëy na ñàkkul ko waa ji di ndax bu jëkk ku ñu ma sa takkal wu ji da ngaa war di wajji poto yi nag moom nag mu taxaw rek di kex rek di téeli téeli nay keke gi baax na daal na gis njëriñam aw buru këram aw buru këramoo papa ma ñëw man yow yaa ñàkk jëm yow bi ma takkee ñaareel ba léegi mu la woowee rek nga jël sa yii rek ñoo ne teng dégg leen nee na ba yéeg a charme fi mu ko gor xoofi jaar ay papa man daal daa ma rey gis nga kii sama doom bi ma ko fi bàyyi ndax dafa mel na aawam bi moo ko jiital kii mel na awa jaddaka dafa mel na daal moo ko jiital sama xel nag mooy ma fee bàyyi sama doom man de papa mi dana ma rey rek man kii waay papa waay man daal Ndella li nga xalaat laa xalaat nañ delloo xale bi ba àllin rek li këram leen de xam naa ko nee na moom bu yàlla defee ba taxeem joy Ayda moom daf fi du sax aasa ba di fi nene man de man dama waar man de ànd li mësuma ko gis man dama de tey laa mës gis lii dara wóolu boppam rek waaye yàlla dëpp doole Ayda maa la woolu woon gis nga lii ma fi gis neexuma te dalul sama xel ni ma la indee woon nag noonu laa laa delloo dégg nga li ma la wax waaw yow maa ji war ma àlli moo ñàkk fayda yëpp góor goo lambal lambali nii fu la ne ngaa keke man xam nga fi ñor ba nga fay mat waaw waaye yow lu mu doon rek àndal ci sago rek te di dekk te téye ndax boo téye rek téye wala yoon soxna Ndella lan la woon maa la woolu woon comme yow dama la seet ba seppali la xam nga la mos gi mosuloo gis yaa ju di doo moo sëy si waaye yow dama la xool ba seppali la xam ni kii mooy sa élimaan moo naan sama yàllaa di ma dugg nga ni xaraba naa wala kala xam comme yow ne ay naay bi nag ba léegi ngeen yóbbu sama doom fexeel sama doom ma yóbbu ko waaw ma ne lu fi dara xewul
lu la naqari. dara naqariwu ma li ma gis laa bëggul. lu ma la def. dara defoo ma dara. ba fi mu ne da nga kaa yóbbu. waaw moo dal sama xel. yow topp ma yow. waaw soxna Ndeye. lan la. waaw cere yi ñu defaroon na. cere ji jox ko sa ganaaru France googu mu jox ko. waaw jus yi nag. dafa seet di jox ko ganaar googu ñu sa biir kër mu naan waaw da ngeen di dem. waaw. waaw man lii man mosuma ko gis de. waaw nijaay lu xew. lu ma ci xam. ñoom yóbbu nañu Aïda de. ndax la. lu ma ci xam. waaye Bokar dem ñëg dikk yi ci biir kër gi gis nga man lii lan la xëy na seen aada la seen aada sa waay yaakaar naa nag ceeti gi fi la yem kon dañu rey nu cere baasi bi nag xanaa ñu fexe lekk te ñibbi. xalaas lu ma sulam bi am na tey. man li man mosuma ko gis. kenn mosu ko gis kay moom. te kat man li ma si gën a jaaxal. waaw. jël sama xaalis ba pare yóbbu sama jabar. sama xaalisu doom ak sama xaalis. waaw moom mën na bañ a dellu si waaye nag léegi lu ci pexe. Bokar Malick. waaw lan moo yow lu xaw. soxna Ndeye la daal. moom moo woonu ma ñëw. mu yóbbu Aïda nee na man parewu. yóbbu Aïda. dem nañu. lu waral loolu. nee na man parewu ma. man nag dama bëggoon. seen tànk yi léegi. ngeen àggal ma ci kër Serigne Fall. man dama wax ak jigéen dama leen ma ci Serigne Fall. ngeen wax que ne su ko fekkee ni bëggatuma. booy Aliou bul wax yow ceeti gi bëggatul mooy wax la. yow dem nañu. waaw bu dul ñibbi nañu. waaw lan moo leen yóbbu. dañ ni man parewu ma. dama xam ni parewu ma. parewu ma ak sa jabar. indi ko ci kër gi. woote ci. ñëpp toog ñu togg cere yi togg boole ci laalu lu ne nga ne ma lan. ma ni àggale ma ci Serigne Fall rek. Mali léegi cere yi kon nu mu koy def. cere yi. nañ ko séddale ci koñ bi rek. waaye coowoon nga ba pare ñëw. déedéet léegi àggale ma ci rek. kon daal moom daal. ñaar ci fii benn rek. wa illaa nañ ma indil Aïda. maa la ko. mënul nekk nañ ma delloo sama xaalis. sama xaalis doom ak kooku sama moom bu xaalis. soobee yàlla dinañ ko fa àggalee. du ma la may yàlla du la may daal mënu fi nekk. may yéen rek laa ngi xaar de. waaw buur këram bul fàtte cere ji de. soobee yàlla ngeen ñëwee. waaye itam dama fekk cere ji daal. man de mosuma ko gis nee nañ. lii léegi na moom de. nañ dem xaar ba xam. nañ dem xaar ba mu. waaw Ndel lii nan la mën a nekkee. ku baax ki daal loolu la def te yow réeré woon doo bëggul bi daal dafa ñëw di wut si ay da ci biir kër gi. xam nga ni loolu mosuma ko yëg mosuma xam ni doomam daan na ñëw fii di seeti sama doom. moom daal tant que àlli na ngeen doxale ci biir këram gi xale bi du dellu tey du dellu ëllëg. mooy dëgg de man dama sax jaaxle aaw buuru këram guddi aaw buuru këram tàkkusaan aaw buuru këram bëccëg rax sa dolli nag muy déyante xam nga loolu yëpp jëkkër jëkk may moo xaas-xaas seen ko ànd ak ndoxum siti delloo si leen seen xel te bu leen mer. billahi wallahi mbir mi dinaa ko dox wax ko teg ko ci loxo yu wóor ndaxte nag Aliou yabu ma ñaari yoon. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëriñ bi. gisee gisee indi lay gisee indi lay gisee. indi lay Fall. nee la. na ngeen def. alhamdulilah. sëriñ bi. aw ma toogaay nag. fu mu ne nii daal suñu tànk yi fas nañu yéene dellu kër Alioune Badara moo ñu yónni dafa bëgg a xam ñii doxalin bu ñaaw bu ñu doxal ci këram lan ma war a lool. mani tungune du teew nii netal net li ci gimiñu borom. doxal ba ma gis ca kër ga moo ma neexul waaw looloo tax man ñi ma àndal ñëw leen dem ndax liy demul kër. mu mel ne ku retour daas ñu ta sax tàyyi mu mel ne moom rek moo fa nekk ak kex-kex ki moo kex-kex waaw moom kii moom yéen ndoxum siti xanaa dafa ndoxum siti te dinaa la xamal lenn boo demee nga ni Alioune su fekkee dafa dofit maa ko gën a kann su fop dégg nga droit ba nga xam ne moom la fa aawam ba am moom mi fa ñëw tey ji ñoo fa yem même droit loolu nga yëgal ko mu dugg ci boppam. waaye sëriñ bi xam nga ne kooku kenn werantewul loolu waaye man dañ ma yónni te bëgg naa bu ma delloo ci kër Alioune gële dégg nga li ma la
ma am lu ma teg ci loxoom dama bëgg xam lan moo leen naqadi. ma ni la muy woowee aawam ba di ko déey ci noppam bi mu neex trop ci moom bu ko woowee sama doom di ko déey noonu incha allah jàmm ni ñooy. dama bëgg na moo woowee aawam boobu laa bëgg mu kaa woowee sama doom naan ka ñaari xaritu jëkkëram di ko déey. waaye soxna si yow da nga xam lan la Alioune di wax aawam ba muy xel li ba nga wax ne nañu ko wax su doom. toppatoo ma lu ma kaa woowee déey bu mu kaa déey daal moo kekke gi loolu laa bëgg moo woowee sama doom ndax xale bu tuuti laa ko jox. rek waa man bu dee loolu moom bir na ma ni Alioune dana d'accord. bu d'accordee ñu indi ko bu d'accordul tam ñu delloowaat suñu doom rek. ñun daal la ñu soxla mooy sag bi rek. sag bi daal rek àddina yëpp xam ne sagal nañu rek la ñu soxla. jeex na bu fekkee ni loolu mën na ko rek man maay jàpp ci loxol xale bi delloosil ko ci këram jàmm ni ñooy. waaw loolu moom mën naa leen biral ne lii ngeen laaj lii ngeen bëgg bu soobee yàlla bu ma delloo. Alioune dana ko def. baax na waaw loolu moom wóor na ma man. bu ko defee rek mu ñëw. baax na baax na kon nag ñu def noonu. baax na incha allah fanaan leen jàmm waa kër ga. waaw baax na baax na waa kay Fall. soxna Fall waaw kay fanaan leen jàmm. ngeen baal ma gunge bi. waaw waaw baax na baax na. ok. gisee. waaw nee na baat man dama fi wax wala ma def fi lu ëpp wala yow baat yaa fi defati dara. nee na Magu Sall nii man gisuma fi lu ma fi war a mën a def luy dellu saytu bu ñibbi ñu jaay xam nga nii réception bi la ñu xeet ah waaw xeet waaw mel ne ku nekk loo am moom ngay duggee ji marché. waaw loolu di dëgg la waaye tamit nee woon nga xam nga waa ni weesu di nekk sa géntu morom te ñun yónni nañu Bokar ak kan bi mu tuddati Mali Bokar ak Mali ñu yónni nañu xaar ba ñu ñëw wax nga dëgg ba xam ne ñu indi nañ leen xaar waaw dëgg la xam naa ne daal lu def di waxul ay di njàmbat. lu fi defu lu fi defu xoolal papa man dama weer sama géej gi rek quoi ku weer rek yaa xam maa ka weeri maa kañ ba lu ma ci boobee gar ko yow nag xam nga nag yow tam Alioune kii xale bu tuuti la boo xam ne juddoogul soo waxam moom ma ne waxam moom ak xel waaye ba waxam ma xool ki xale la. anu xale rek am géej ba di ka weeri ak di ka weer. waaleykum. waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaye man yaakaar naa te di nga sax kër gi dafa des rek. man sax da ngeen ma jaaxal. soxna si yéen yàgg ngeen doon. jaan bismillah toog leen. si na nga def. dama jël leen seen. mani yàgg ngeen waay. jàmm rek nu fa teewoon cere ji nag ma ne lii soxna si wax awa buuru këram bi wax nag am na solo man cere ji li ma fa nekk yëpp sama xel si la nekkoon mani maa la wax loolu waxuñu wax. cere ji daal. waaw lu ñu wax. Aliou. na sa xel dal. sa goro yi. gis nga dañu bëgg. li nga xam ne. moom la wax sa jabar ji. dundante aw buur turam. nga di ko wax sa seen doom yi. déy bi ñu koy déy. nga di ko déy. loolu doon na la. xanaa ñi dañ dox. doguñu. doguñu. ba pare kat ñoo teg si nag ni foo ne foo ko wooyee rek ni ko ñaareeloo. ñaareelu xale ci këram kaay. waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may déy kii li may déy kii mënu ma ko wax. nijaay yéen doo gis ak bëgg-bëggam nag. am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen. lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam. loolu man danaa ko wax jigéen. du kenn gi du ma la ba ñunu te noonu nga may wax waaw lu amu ci ayi seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax li mu la def. baax na. waaw. gannaaw loolu ñu bëgg. naa leen ko defal. sooy. def ko rek jamono ñooy. danaa ko def. bu soobee yàlla. incha allah. waaye nag suba yitte bëgg naa ngeen añ si. pour que loo tëddal la. ceebu jën benn da bay. xam nga ni ceebu jën amul buur tool bi. xam nga ni bu soobee yàlla bu subaa danaa ko añ si. maa koy añ. bu suur. baax na. ànd ak yàlla na gisu. ñaareel xaritu jëkkëram. ñaareel xaritu jëkkëram. naan di jaar. kaay. ñaw moom nga liggéey am na gu. ñu ngi woon di fer.
baax na man de ay dafa sax bett waaye nag jigéen moom fulla rek. loo wax. sëgal ma wax yaa ñàkk jom yow ku lay jam deret sax du génn ci sa yaram yi boo ñàkkul woon jom doo fekk paa boo xam ni dee ka dese ngay dugg ci moom di sëy moom tufu waay dimbali leen bu leen ma def loo waay bëgg yàq rey waaye bëgg yàq leen doole mën ta nekk soxna Ndeye man maa ngi def seen bànneex yéen ñi mu yónnee ndaw maa ngi ma aw naa bi seen doom muy mu dul loolu taxoon ngeen leen bëgg ma woo ko di defal leen li ngeen bëgg ngeen di taxaw nii bëgg ma dox ko man laa jëm ak lu may def daal ndeel li ak ay di jàmbat mooy la mooy ñëw daal yaa bàjjanam bi mu ngeen jàng seen ay jàng ndax kii dafa mérité wu may jabar fukki junni ñii mu yëkkati ko jox ko ku ne xam na ne fukki junni kenn mayu ko fi kenn waaye te fukki junni ñoo ko almet rek la yow nag bàjjanam bi yow xam nga ne xale di jëbigee takkaw la wut fukki junni waaw kon nag kii moom sax lu ko neex bi moom def leen ko loolu daal mooy mu ne danga mer rek waaye ñun dañ ko laajul woon ay waru gar lu weesu fukki junne ndaxte ñun dañu sëyloo woon suñu doom sëy lañ ko santoon moom kay moo deful waru garam moom maa ngi sëy bi moom daal sëy bi dama bëgg mu yàgg ndax yow dama def mun am nga guu waaye ku amul nga guu ndax saaga ay doom rek ñoo ko defee yàlla baax nag bi nga xamee ne naka léegi waaju bi léegi nag bàyyi ma yóbbu sama doom ndax xamoon naa ne sëriñ sëriñ saa ñëw ne daal waaw may dafa atam rek waaw may dañ soxla mari kaay bi kay ngeen ni waaw sama fukki junne la waaw ana fukki junne yàlla baax na ba nit naan ne daal fanaan waaw dafa fi génn ñu tey waaw di la wax ko gaaw waaw yàlla baax mu def xam nga nag yow mii daal yaa ko def ñii di teel na la bu njëkk ma ne tofal ci sa kaw yaa ji mel na dessin am ñu mu àndal les trois loolu boog seen fanjaay en xam nga lu ne yaakaar def yow mii lépp yow wax lenn rek laa la ko wax xale yu tuuti yii ngay dugg boo mooy tuulee tuumaal la rek ma yàq si dara maa la wax lii tuumaal waaw nee na xamagoo ma ba ci dama dul góoru benn jabar man dama dégg sa diggante dafa ndaw si doomu Serigne Fall jaañi seen naqari seen teqali ko naqari ma trop ja ñu seen doom dafa yore di ko waaw léegi nag da ngay noppalu wala da nga koy wutal keneen caam ñaanal ma jàmm góor dëgg-dëgg kat lu mu gàtt war nga lu mu néew denc ñaari jabar bu dee dëgg ci yow sama kër lu ma fa digle ñu def ko lu ma fa tere ñu bàyyi ko te dara nga fa kon da ngaa bëgg a wax ni yow ma may la jabar ma ni la caam yow li ngay wax ni dëgg la ci yow dëgg la sama kër te kër gi sa kër boo fa ñëwee loo fa ñaan may la ko waaw te yow sax caam soo ma doon bëgg may ci sa njaboot gi yow comment may sëy na bu mii juróomi weer la am bi mu taseeg léegi tey daa mat na xel la ba toon na ko faf nga ko jàpp bëgg naa waaye nag mag laa de dañuy waxante dëgg yoruma dara lu may pasare dañu koy teg rek ci siraatal mustaqim waaye nag jaañ am nga sax yow ndax am nga ngor am nga diine te itam man li diine di laaj laay laaj ñeent ak transo boo ko amee boo dikkee ma jox la jabar Thiam dëgg yow nit ku baax nga. mère xam nga itam mbirum chantier yi tur bi nekk rek dëgg noonu la. waaye moo gën toog. te loolu dafa itam du ko jàpp. waaye moo gën neex. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Doudou Fatalam. te maa ngi tabal xas. maa ngi Doudou Fatalam. wëndeelu rek. wëndeelu. soo bés bu nekk xam nga ne maa ngi dugg maa ngi génn. te léeg-léeg boo fegalee fee daan daje ci bunt bi. waaye dara ñëwul. ñëw la kay. dara ruus. lii ruus kay ngi ruus te ki ko war a jot a ngi koy jot. man bala ma koy fàtte sax léegi laa dajeeg Thiam Dollar mi ngi lay nuyu. Thiam Dollar daal nee na nit ku baax la. moom la ma def rhumatisme mi. ma ngay tane sant yàlla rek bala maa fay
man de su ma la waxee loolu Thiam Dollar wax doo ma sax gëm. ba jàmm. Thiam Dollar daal mën naa la wax ni sax daf ma sarxu ngir yàlla pour ma takk doomam bu jigéen boobu. nangooti nga. ah nee na damay def pour dimbali ci liggéey bi ci biir kër gi. waaye man Diagne dama sombul doon ku ma dimbale man naaw buuru këram man ku dikk danaa la boo rogamti la ma forseeti. nee na aw buuru këram dëgg-dëgg na yow lay mel. Diagne bu reeti mbum dee ca. mam na nga def. ah Alay Diagne. Diop. naa yéen doon. Seynabou may ma ndox. ñoo seen local. jàmm ak yokku rek. Seynabou mii amal naa ko fa sëriñ. sëriñ. waaw. koo amal Seynabou ci local ba. Aliou Mbada Ndiaye. paa bu dee boobu. noppil paa bu dund tey takk moo gën gone gu dund tu takkul. am na ñam am lislaam am ngor am diin ci dëkk bi ñëpp xam ko mën laa yor loo bëgg a wax. waaye nijaay. noppil lu mu bëgg a wax. ku nekk xam ne Aliou nag yéeg ngeen andi ne. loo bëgg a wax. warul am ñaar. te it sama kàddu raw la suba dina ñëw mu may ko jabar. karax ci doole su ma ko may muy sëy na jeex. waaye papa yow itam. looy wax noppil. waaw nijaay dina wax nag yow. lu muy wax nag lu muy wax. lu wax na koy waxee ci kër sëriñam. ah waaye yow daal nii boo décidé rek dëgg décidé nga wax daa laaj nga boobu nga bëgg a def. laaj naa bu baax. loolu laaj. ñeent ak taransu. ay nijaay. waaw. sëy bu tas bi ci sama biir kër mu ngi nii de bàjj loolu ma sax loolu la ma ko na nax. waaw mais mère yow si diggante ak lam fa tabar fa ko loolu dafa mel na de lam mënu suukar. benn sëy bu bii moom di war a doxal. lan doxam. li mu wabal ma. am na lu war a yëg mère. li ko waral dama di aw buuru këram rek lu ma neexul du fi am te ku dugg it boo dëgëree bopp naa la génne nii rek la day. kii moom xaw ma kan waaye kii moom ça va très bien elle est pas mal kii moom mën na trop mën na fi toog quoi. ça va très bien. waaw dama yaakaaroon na ni sa baay am na lu mu xënti am na la ne lu ne ci boppam lu mu jugti ay jabar. waaw ba léegi yow la mais. li ma naat nag tuuti nga ci xam ko tuuti nga lool ci xam li ma naat ndaxte nag yëfu mag yoonu gune newu ci la may def xippil sa ba rek te xool. lii fu mag yoonu xale newu ci. déedéet. te suñu papa moom yoonu xale yoonam na nga ci. di mu nekk sama xelu ba. kooku da nga waxanteeg moom. Seynabou. Nabou. naam tata maa ngi ñëw. loo bëgg. dara doom xanaa sëy fi ñaar fukki at ak juróom xam sama alaaji bi lu mu bëgg ak lu mu bañ ngay sama rakk rek sës ci ma rëkk te sësoo ma rëkk ma ñàkk ki ñaan woo la rek pour walla li mu bëgg ndaxte nag dafa am wolof Njaay wax ku la mag ëpp lay sagar loolu dong laa lay doy waaye du la neen. ale lan la bëgg. bi ma moomee ñaari fan yi loo gis ma di ko def. xanaa mbaxal. tey lii lan la. xanaa cere. moom rek la bëgg waaye nag ak na nga koy joxe. ci naka ci aset wala ci leket. du ci benn façon bi nga koy taajale mu reer moom laa la wax. kaay ma bopp ndax moom lu ko bëgg rek moom fi indi. xam nga jéeg bu ne yaa xam na ngay wiccaxe sa bopp jël ndax jéeg a ngi ci jéeg gi dañuy war di solu naa li teg ci fer waaye jéeg a ngi ci jéeg gi dañuy sëmb bu mbasin xeeñu ba xeeñ jege seen àllaaj jéeg a ngi ci jéeg gi dañuy sukk rek di ko neexal di ko jox mu lekk di ko xol mbaa nga di ko wayal lépp ngi fi ndax neexal seen àllaaj moom ban la ci bëgg. du ci benn xam nga aas dafa bëri wis ba tax na bu ngoonee di nga xam naka la ak nan la ubbi sa nopp nga déglu te boo ko xippee sa bët di nga gis. bu ñuy seetaat la ba ngoon. sopp naa lii de lii yàlla na yàgg lii de moom bu ngeen ci saxee mbooleem góor ñi nekk ci kaw suuf maa cee gën a bëgg kontaan naa waa nee ne loo togg reer cere alhamdulilah ma commencé xiifal kontaan naa moom de gis nga ma taxawal ka ni ka ne ñëw ma wan ka naka la ak nan la pour jàngal ka wan ko li nga bëgg rek. gis nga nijaay damaa ngi jàng rek pour lu ma la bëggee rek. lii ma lay wax nii nag boo ci saxee dafa fekk ni mu ko waxee kenn du la dégg mbooleem doomu aadama yi nekk ci kaw suuf
moo ma ci gën a xam. mu ma sant nu ma ko sant rek laa koy defee incha allah. anu Samanda. kuy Samanda. Duudu. Duudu. ah mi ngi ci biir. ah yow kay. Nabou salaire bi ni yaa Duudu yéen a bokk Aliou nag maa ngi dugg jox ko ration. ration waaw ration. Duudu. jox ma tàpparka bi. tàpparka. ay nen ne mooy doy tàpparka. toogal te reer maa ngi ci biir loo dégg man. maqante di muuñ. maqante di muuñ. mooy maqante ni miig. bu la neexee nga laaj yeex. mu neexee ma laaj soos. ma ni nga maqante ni muuñ. maq naa te ni miig. maqante ni muuñ. maqante ni muuñ. waaye mais nga xam ne moom. yow lu xew ci biir néeg bi. waaw mais xam nga ni papa mooy toog cere. sa papa nii la lekk cere. waaw mais waaw mais ku nekk ak sa ngalaw xam nga rek. xalaat bu suba may moom it dinaa xam nu may def bi moom dama ko sàcc moom. waaw. maw na oto ngeen woni ngel daal luy gila subaka ngel wi ngel fay ko jeere e ngel sodoya tew hande ngel defa basi salte te noon kadi ko kasama nawi hande basi salte kon nag mi ngi sëy bu dee sëy dana ko neex ndax man ko me jaltaɓe li wérte woon mooy baase boobu dana mooñ ba dee togg ba mu xente du ko fi lekk ndax sama kër gi kenn fi lekk basi salte bi loolu lu muy tekki li muy tekki mooy maay aw buuru këram man ki ma neex ma neex waaye lu ma neexul ku dikk ma génn la ca biti nen mooy tur ma xale lu tey yi doy nañu waar de ki soo barki démb rek xale bu tuuti ba laxtaan bi ko fi jiitu ba ma jógee ca moom dafa ni mott ci biti kon moom duma mën a jaaxal waaw man dama bëgg war daa ngeen ma ne rek ndam kii bàccëri ba yàpp xar bu duuf nga ma ko toggale yaa yeggal ci biir rek maa ngi ñëw. la ma sant sama ndi de laa ko bëggee bu la ci kenn dindi nene yow Duudu seen palaata bi noonu man maa ngi dem réew ma ak sama nijaay ana tàppake bi Duudu jógal jox ko si ma jox ko tànn tàppal dama yàgg daan denc waaw mais kii yow mën naa xam la koy def. papa mooy reer day lekk cereem waaw baax na.
dàq ma seen kër. dàq sa doom lu xew loo fa def ak la fa. dama ko dóor doomu tàpparka. tàpparka. dañ la dóor sa jëkkër doomu tàpparka. xanaa dee na kon. pour mu nekk cere ba nga dóor tàpparka. gannaaw dama dégg nee na dóor ka tàpparka ci guddi man tam ma dem naa man damay gént wala damay wax lan mooy dóor si jëkkër tàpparka man say. da nga mën a dóor tàpparka ñu mën a lekk cere wala lan. maa ngi tali ma commencé ma la première nouvelle xam nga loo ba des xale bi ci kër daf lay sëy xale bi ñu ngi sëy wéruñu kat. dematul tool bi ñu fekk ma kan nga dematul. doy na. asalaamaaleykum. caam Diop. Diop na ngeen def. ma ne wuy ma man daal julli kee sa jaaruma ci. wallaahi jàkk jaar nii lañ ko rombee. bi ñu ne jameel kër Alioune Badara la ñu fekk kii dafa jëye boo xam ne kenn mënu ko natt. xam nga lu ma leen di wax. sëy dina fa yem na may sama doom ba. waaw caam tey nga noo déglu ba. déglu ma dara. maa ne nijaay bul sonn xam nga laa ma def fukki junne ngeen fi indi woon danaa leen joxaat seen fukki junne ngeen abal ma jënd génne suma ko tamit. waaw tàpparka bi nag. Samba mbayaat moom tuutee bu bare ñaan foofu ñëpp nangu jël. borom baat bu neex boobu nag salaamaaleykum yaay yaay yi liggéey kër suba ba kër ngoon doon noppalu moom. damaa def sekk bëggul neex sa papa rek lënd bu mu fi gis bés bu barkee dootuma am jàmm ndax def naan maa ko kon nag maa ngi sa roba dem yokkool fu lënd nekk dinaa ko léegi la fi nekkoon sa xasara boobu ni ma lakkale ñaar dërëm bu ma am xale bi léegi xool gaa xabtaanam xaa dootu sa jëkkër kii jëkkër yoo xam ne amul benn dépense moo xool ka xasara mag moom de papa ji jaaroon na sax tey suba ah jaar na fi de. kii dafa dëgër bopp rek ñu nekk ba tàyyi toogal bu ma la soxlaa dinaa la gis waaye mënuma ci dara. lenn rek nga ko war a wax may wax ay mbokkam ñu yónnee ko jël saal du loolu moo gën noppale. nee na daf fi jaaraat de ku fi jaaraat. li jaay sekk. Fanta dama ne ku fi jaaraat laa wax. xanaa bàyyi Saliou. bàyyi Saliou xanaa dafa naan jaar. mukk ni jaay mukk. musul am. salaamaaleykum. maaleykum salaam. loolu yow. mon père dama ñëw noonu seet. Saliou noonu seet si sama. loolu seet si Saliou. woo yàgg naa ko dégg woo naa ko ba tey mu ngi juddoo. jaar yi mais mon père. dama ne waa ko woyu bànn bàyyam. jàllal ñu wax di nga xalaat naa la ko maa leen suut fuuf ku la jox fuuf ku di boobu boobu ay nijaay nijaay kii rus na di suma fu waxuma seet si doom lii mu doon way di wax ak jàng-jàng rek a xoole man xam naa ne ko fi indi maa ko mag fuuf maa ko gën dëkk ci àddina bi maa ko ci maa ko jiitu loolu mu bëggoon doo fi am ñëw na fi def na fi wax jeex na bu fi dara seet dinaa ko rendi parce que kii wëyu la wax nga boo na bandee bàyyi daf maa xamul rek li ma woy man ba ma ko daree woy yàgg na boobu dafa judd ba bëgg maa jaaxal ñooñu def bari dikk fi di yàlla ko côté bala sa doom tëf bala ci mii dem seen yoon seen jikko saay waa côté mbow doomu yi mel ni xam naa doom ji rek la doon seet. ban doom seet naa ko. asalaamaaleykum. aleykum salaam. Alaji. Diagne Seck. Seck soxna si. Diagne bànn naa rek. alhamdulilah Seck Diagne. waaw. léegi man ba alhamdulilah. Diagne. soxna si na ngeen noonu. man laay Diagne tubarkalla. jox ma la Seck du naan waay. waaw kay Seck. waaw na def kii naa la gis. Seck maa ngi fi. ça. man de xaw ma na lu muy jëriñ. man de xaw ma ko dinaa gis. yàgg naa. lu ma yéene bi sax. gis nga sàllaaw sama tànk yi. waaj naa gën a ba tey. waaye daal ba mu ma ñoree te it ma xam ne mag mu baax du fo ma waxtaan nag sama njëgënaay daal di jóg nag ni naa la koy egg si sàllaaw jàmm rek la du dara man daal Alaji dama bëggoon nga may ma sa doom bu jigéen bii. waaw Aliou sa bopp bii li ko teg lan la. laa ilaaha illallaah Alaji man daal dama demoon biir dëkk ba di làqar ci ko ci koñu mairie ba rek tarxiis ci benn xolitu banaana dal ci suuf sama bopp bi dal ci booru trottoir bi ni ñee gaaw rek li nga mënoon na ma dal man dama xamul nit ñi du ñuy doon di sànni xolitu banaana ci dëkk bi. waaye nag loolu nga ma wax kontaan naa ci li nga bëgg dinaa ko defal. alhamdulilah tey kat laaj ma la dara. man sama kër ku ma fi yónnee dama laaj dara loolu ma defoo si jabar si kër ñetti temps yi laa laaj. lii rek bettum li tax ma doon buntu kër yëpp jubal si fii dama xam ne fii kër gii
ndax di siraatal mustaqima rek la ku la xam rek xam ne yaa ngi tegu ci charia ah ñu barkeelu kontaan naa nag lool bu soobee yàlla daajal sama ndaw incha allah Fanta xam nga ne Aliou mi xamal ko fii nii déedéet jabar la bëgg te Aïcha la bëgg moo may ko ko jabar ah boo jógee rek nga waxtaan ak Aïcha ba xam dama ni Aïcha lu ma waxtaan ak moom dama koy yëgal Aïcha commandé moom maa ko commandé maa la commandé maa commandé fii ban tubéy fi rek maa koy sol ah waaw baatu borom kër de waaw la sant bii de waaw lay sant moom lu leer laa wax bii moom waaw lay sant alhamdulilah léegi man dal kontaan naa lool aw may dara lu ma yëngu ci li ma doon dox bu dee guddi bu dee bëccëg bu dee takku sax ku ñëw may ko ñëw jeex na sekk amul sa problème maa ci des yaa ngi des incha allah yàlla na fi yàlla bàyyi nag maa koy jaay amiin jaay te yokk sutura si amiin jaay kontaan naa sekk maa koy jaay sekk jaay jërëjëf sekk jaay ah soxna si waaw kay yàlla waa ngi jaay ñu waa kër ga jaay jaay moo ñu jaay sekk si ginnaaw waxtaan sa xel bu baax mbirum sëy bii dama ni bu ma wax affaire xalaat man magum jëm laa li ma def xam naa ko du ma fi bàyyi Aïcha mii saay-saay su mel ni maas ñëw di ko fi ëmbalaat maam beneen problème kii commencé bu day gestoo la occasion bi dama koy utiliser ba mu may set dama koy may Alioune. wane yee xanaa xamoo ne Alioune mii aawam ba ci kër yi jigéen ju fa ñëw rek mu jëlee la fa. lu tee ña fay dem def na muy def ba léegi bu jëlee ko jëf ba jëlee ko fi moom ak lu ma la ma mën a wax nii moom la ndaw si dafa ñëw dem ah ana nga li ma bëgg a xamal moo di man sama jëm boobu li ma wax naa ko ba pare man kër gi maa fi yor baat maa bi laay doxal ay ci biir ma ko bàyyi danaa ko may Aliou Diagne mii loolu leer laa la wax jàll ci man. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين jërëjëf Mawlana tabaraka alhamdulilah rabbil alamin aw boru këram Diagne gannaaw nag julli naa ba pare dama bëggoon nag ñu waxtaan tuuti Diagne xam naa ko tuuti nga ma lakk ku la ko wax ndax sa waxtaan ak man ñu ñaaroo rek mooy boobu butul nga ma lakk ngeen ki nga takk kana Aïcha turandoo jabaru yonent bi doom la ci suma xarit bi Alaaji Mansour ma forcé moom takk ngeen ba pare waaw incha allah dana sëy si suba kon de yal na leen yàlla jubali yàlla jërëjëf ko waaye yaakaar naa ne xanaa du mel na ñi fi ñi dikk di def xëy na moom bu ñëwee dana toog nee na xale bii yaa xam nga bàyyi kër Alaaji Mansour xam nga ñëpp foofu dañ leen saxaar ci siraatal mustaqim njaboot bu nu yar bu yem danaa leen firndeel de leen gis nga kii wute naa ñi fi jaar ñëpp bu soobee yàlla du am dara lu ci naqari kon nag ba ngoon incha allah ba ngoon bu ngoonee nga xam daa xam ne aw bu këram ñu di dégg fi mu toog man du ma daw du ma daay du ma fase maa ngi xaar sa Aïcha ba mu agsi Dukuri. Ina. Cem. Adon welani ma welne lakar jabani ya don gartani. Tela message spécial hande. Wini ma. Gannaaw ni nga téye sa gémmiñ kat. Da nga ma dégg ma wax. Non dama la avertir rek parce que tey moom dama jàpp for. Wurel waay yow. Eh. C'est normal puis grand bi fokk mu wax. Yow grand bi bu takk dafa yàgg. Da nga takkaat jabar. Takkaat. dañ koy tere Non grand dafa teel. Kan nga ci génn kan nga ci dugg. ma ni fi léegi réew mi ay jigéen a ngi fiy nekk dama ciy takk laa la wax Kan nga takk sax yow. Aïcha doomu Alaaji Mansour kooku nag ku baax la. Ah non xale boobu xale bu yara ngop. yaa ko wax de xale bu baax Grand nga jëm a góorgóorlu nag nga jëm sa yàgg waaye dugg a génn ëpp na sinon da ngay dem ba nu aayal la gaaf. ma ni mbas ma la maa ngi ci ñetti fanu céet te jàmm junni ñooy la bu ma kenn catu mbas ma la dox leen fii ku jóg mu dugg nga jëm ci góorgóorlu moo ma gën ci yow de. waaw kañ nga da nga ceytal du ma ceytal damaa ceytal dugg a génn rek.
doxal waay du ko génn loolu de du àddina de. adduna bi laa ne maa mel ne. da nga si jéem a jàng moo gën ci yow. rakkatiku. bëggoon naa waxtaan ak yéen ñaar ñi rek xam ngeen ne dëkk bi sedd na lool te it on peut le sama rhumatisme yi ba tax na bëggoon naa ku ci moomeeti suba mu tàngal na sama satala gi waaw fan noo leen ko nag dégg ngeen de. waaye li jaay ma xam nga satala gi naka jëkk dama ko daan teg. waaw bàyyi frais naa ko rek. salaamaaleykum. salaam. na ngeen fanaane. bismillah. waaw damay dem xaar ma ñëw ñu dem ma ñëw solo. kon nag gaal boobu mi ngi naaj. waaye yow téeméeri ñeent nan nga ko war a mën a yóbbu marché. marché bu naqadi bii ak jën yu jafe yi. ay yow it jeew sax nga bëgg ma def ko gis nga téeméeri ñeent fukki yi. waaw. nee na sama wujj bi sax ma kaa jox. waaw nga ne ma lan. maa la ko wax. waaye da am na lu ma ci métti de. xam nga jigéen ak jigéen la. waaw waaw fi mu toll ndax moom fi mu toll du toog feneen di ka damoo wala muy toog si feneen di toog naan lu dee ci kër gi moo ko rey. te yow sax am nga leen loo xamul. loolu lan la. gis nga Aline Badara. waaw démb daf ñu woo naan dafa bëgg pour ñu yeewu fajar ndax dafa ànd ak rhumatisme. waaw rhumatisme nee na dafa bëgg ñu di ko tàngalal ndox fajar rek di ko foqal ay baaraamam di ko tàndal ay bijaaw xaw ma yooyu. kaay nag ma wax la. sama li may doxale waaw noonu dong laa la bëgg a digal ndax sama xarit ka xam nga sëy moom sëy rek la mën a doon jigéen moom fu mu nekk dafa war a yore jikkoy kaadir xam nga jikkoy kaadir mooy lan muy tàng ngay muñ waaye dem bu dee fu mu méttee rek xoolal nga daal di daw boobaa dootul neex dawal nag di dem a dem ba sës ba jeex tàkk di ko tar bi da bànnee xam ne muritu bàyyi faa su ma jógee boog dem ba jeex. satala gi maa tàngal satala gi mooy sa pate di jaay lu xew lan la daf ma sonné kan ci Aïssa yow tam Aïssa ba nga xamee ni bugguloo ko mënoo ko bañ a soodee mënoo nga fi bañ nekk naan da ngay tàng sama la kii wax na ko fu ne ni bugguloo wax na ne bëgguma wax na ko kay yàlla la pu doole yàlla la pu doole waaye sa fukki junne yi ma la joxoon ba ko daa ma ko jox masa bàjjo masa sa fukki junne sama xaalis dama sa ñama joxoon sa waru gar ñu jox la sa fukki junne yàlla nga dee
xool ba yéen ci yàlla looloo fi am de xam nga ngeen góor gee di dem góor gee di ñëw déedéet kii kana kii mooy àllu 50 000 dañu bëggoon fu mu boose rek wàcc fa fukki junni kon de baax na te kan na fi ma wax la leen loo ci xamul gis nga bu la takkee une semaine laa la may nga delloo ko fukki junni lu tax mi ngi si ñetti passeem ku mu takk yóbbule si këram gee aaw buuru këram a lay bundu xataal ba nga génn te sa heure génn du jot kon de aaw buuru këram dana xam ne bàkk na njaak ne billaay dana xam ne fii dara na dana xam ne Alaaji ak Adja ñëppay dem Màkka te ku dem dangaa ziyaari Mohamed xaaral ma cokkaas ay nafi bàyyi tooñ sama caamin soxna si sàmb la nan jaay faru junjul war ma ca war xool jaaj naa buuru berkele wala jaaj bu leeg boo ci bëgg yow gañe nga ma ni yow Aline Badara ko jeej Alassane ak Amina ko la xamul yéey wax nga dëgg seen sopp min bëgg tedd billahi may kor jeeg maa leen tere siiw billahi ma kontaan tey daal mi ngi mel na Maolana Tabaraka dafa ubbi àjjana la mu fa def mu gën a rafet pour bëggal doomu aadama yi ñu jëmmal ko mu dajeeg man ci tëddi bii ci tam waa lu tax lii kat moo dàq mburaake mënu lem Alaaji comme tollu nga noonu si ñun kaay may la sama xarit bi na fi soo bëggee sax ma takk léegi sëy bi gis nga ma nag fi nga maa gis caaxaan aw ma ci dara fulla rek a fi ne te itam yow bëgg nga ma yow rek laa bëgg Alassane ak Amina yow ku la bañ mani lu Rama wax suba ba ngoon rek maa ngi ci gannaaw Rama xam nga lu ñuy def il faut dëkk maa ngi dëkk Corniche fa dëkk neexee bu sooyee ma laan tabaraka ëllëg ci tàkkusaan damay njogal ni ku si ànd ak sama ñaari xarit waaw kon nag bu subaa ci ngoon danaa la xaar ak sa ñaari xarit Jaañ loo bëgg ma defaral la ko njoganoo xëlwa nag laa bëgg xëlwa nga bëgg waaw danaa la defaral xëlwa ndax xam naa ni tabaski passé na te nag mu ngeen xëlwa wallaahi Jaañ naar yow wallahi Mawlana ndarañ ay nafi moyow nafi ku la bàyyi nga nangu ñaari junne paa bii baax na daal ba ci la doon yow doo nangu ñaari junne sama yaay ma ko liggéeyal damay lekk mu ree sama jàmm ak salaam waaw man loolu yëpp jaaxalu ma nafi yow faa bii bu la ñaan si woon daa sëy ak moom ba ci la bu ma kenn fat maa ngi toog fukki atu yàlla jubul jëkkër mënuma fexe ba sëy bañ a sëy leen da ñaa ko waxal doomu day loo si yëgul gis nga kii bu la takki du aaw buru këram benn faax sa këram gee fes ko dal du moom moo la fa bàyyi nga dëkk fa ko ni nga ko bëggee àggaguñu foofu négal ba alxayri ji bu boobaa danaa xam ne roy du mu root pii ba booba li si kanam de raw li bët salaamaaleykum. maaleykum salaam. Konetu. na nga def Samb. na nga def. Samb. nam naa la. na fi deuxième nga may premier. wax nga dëgg loolu la sax. maa dara métti la. maa ngi fi rek. na nga def ça va. ça va bien. bien. maa dara jotul. gis naa la gis man dama la gëj gis. gis nañu gisee kay. nga def. man daal. waaw. dama ñëwoon seet si la. ba jàmm. ju seet dugg yi ba mel na galaas. man daal. waaw. dama am benn soxla boo xam ne. daf ma far ba. bu doon sama sago daal bu ma waxtaanee ak yow nga yedd ma ci tuuti. waaw. lu mat semaine ngi nii. benn waay ñëw fa di ma seet si. waaw. moom sax ne daf may takk. ban allah ji la. Aline Badara Diagne. Aline Badara Diagne. men jëkkëru neen. mi ngoo. man naa ne waaw. man daal. waaw. li ma ci jaaxal mooy leen. la jaaxal. nen daal. dafa toog ca kër ga. boof ci kaw Aline rek. waaw. ku mu takk mu fexe ba tas sëy bi. te bu doon sama sago. danaa ko sëyal sëy bu leer naññ ba àddina yëpp teg ci seen bët. waaye nag li ma ci jaaxal mooy. man daal fase bi rek daal bi nga xam ne moom la nen daal di def toujours daal nit ñi daal moo ma jaaxal daal. doon sama sago. waaw tas sama sëy bu ñëw léegi di la laaj ba si sa xalaat. no fi egg si nga daral gaa ngi. waaw lu jën di ragal géej juddoo ci ndox mi màgg ci ndox mi pare di ragal géej ku jëdu dara rôle la des koy joué ba pare nag lii nga ne da nga koy sëyal sëy bu rafet xam nga sëy kenn du ko jëri des koy ji nii nga wax ne da nga koy sëyal sëy bu rafet mën naa ne
duggal ci Aline baax na jabaram dafa jonge xam ma luy jonge laaj ma luy jonge lan mooy jonge day bàyyi ba mu tàng jër mu boyal ba mu yanj sëgg tey jaaru loolu mooy jonge waaye nag dama bëgg nga defanteeg moom ca nag nga woote tànn biir gu rëy tànn biir waaw ñaan ko Aline boo defee tànn biir gu rëy nen dina ñëw nga invité nen ak ay bokkam ak ay xaritam yow it na nga woo say bokk xam yaay mbokkam Sénégal nga woo say bokk woo sa ñëpp nga jàkkaarloo nen tànn biir gi nag dama bëgg nga sañ sa lu mel ni midi Banjul ak i sondeel nga janoog nen nag boo janoog nen na fi dama bëgg nga xam ne nen mii ñu fi jële du doon yow ñu fi jële du doon yow ndax maay sa yaay ca maa la ngémb boo defanteeg moom nag ba janoog moom coy bu boobaa ay bu boobaa soxna si dama bëggoon a ci waxtaan ak yow de waxtaan boo xam ne day li yàlla xam ne lu ma far la waaw lu ma fonkit la da nga ma wutal ak ku la ko wax si ndara te xam nga nëpp yam ñu ko biir kon nag yàlla dikk na xanaa ma dolli ci rek ni dimanche lay sëy si waaye nag li ma ci yéem daf ma ñaan tànn biir tànn biir la tànn biir mooy da nga moo koy géwél bay tànn biir ngay yàgg tey ne waaye xam nga ni géwél yi ma leen tey ñuy sama xarit ah salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen yendoo. xale yaa ngoog. Jaañ. Fatou. Jaañ Alaaji. Rama. Jaañ na ngeen yendoo. ñooy fi rek bismillah. Mbamba. jàll si leen toog. Jaañ. toog leen. Jaañ. ana waa kër ga. ñoo fa. naka xale yi. alhamdulilah. na ngeen def ak coono bi. sant yàlla rek. masta coono Jaañ. bàyyi leen ci jàmm. maa ngi ci jàmm nga def Alaaji. ça va ça va ça va alhamdulilah maa ngi fi. Nene ñii xaritu Nafi lañu sa wujj bu bees bi na ngeen def. ki mooy Rama ki mooy Fatou. na ngeen def. na ngeen def ñoo ngi fi. ala waa kër gi. xale yu baax lañu xale yu yaru lañu. soxna Nene Nafi ñu yónni woon ci yow te Nafi nee na yow yaay magam te depuis bi ko Aline takkee ba léegi mosul dégg lu ko naqadi ci yow te it mosoo ko def lu ko naqadi ba tax na Nafi dafay waaj a ñibbisi su boobaa du sëy si kër gi dafay sëy si ba tax na dafa bugg tàggoo ki mbokkam bégal ay xaritam te Nafi comme nee na yow yaay magam te buggul def dara te dugalu la si ndax il faut mu jiital la ci lépp lu mu bugg def Nafi neen dafay def tànn béer bu am solo ci diggu teen jigéen te nee na bu doon sagooma nga teew ca looloo doon suñu tànku tey looloo na fi taxoon a ñëw. soo demee nga ni ko ndawam accident te dinaa ko wuy si te bu ma nettal rek dina xam naa buuru këram ñëw na ak ñamu àndal dégg naa ko. jërëjëf Nene gis nañu ni ñu teeroo ndax yow yaay aw buur këram te danga bëgg Jaañ bare képp gu bëgg Jaañ danga ko boole mu bëgg te diggante jëkkër ak jabar dañu jóge yow ba nga xam ne rek koo ci xajalul xaju ci te nag tànn beeru Nafi ji daf la ciy jël jiital la ci te nee nga booy ñëw daa ànd ak sa ngàngoor mu mag a mag waaye boo ñëwee daa xam ni Nafi du ca puuc. waaw kon nag Jaañ ñu ñëw dellu kër ga. waaye Rama déet waay toog leen waay. bàyyi la ñu dem waay Fatou bàyyi la ñu dem ba baax na bàyyi la ñu dem soxna si. mënoon ngeen toog nag. ñu fanaan jàmm. da ngeen demee nuyul ma xale yi. dinañ ko dégg. nuyu leen ma Nafi nag. dina ko dégg. ndeysaan nit ñu baax xale yi rek ndeysaan. mooy léegi da ngay tànn biir rek moo la dese. man yàlla tere Nafi la.
Ndar may la tànn biir gu toy nii kon dina am lu ma la wax dama ni Aline ne du la seetaan nga fi ñaaw dara bëgg yaa yor filimam mu yor sa filim da lay teew du jeeri doom madam taan Ndar gi nga dëkk dama ni aawa day sàcc ñaar ñette dawul coow am ñaareel a nga jekk rafet nekk xolub jëkkëram buy sëriñ ci nag bare sa jëkkër la jëkkër du la yomb yaa doy
ngay def awa na la ji